xam yàlla dong moo mën a dàq seytaane mooy tax mu tiit ak fàttaliku dee fàttaliku bàmmeel fàttaliku yàggaay yomal xiyaam ala bi zikrillahi tatma'innul qulub tudd yàlla dong bu bari mooy tax xol taxaw ci siraatul mustaqim yem ca sëñ bi nee na laa ilaha illallah bokk na ci meññetam suñu borom wërsëgale la tawxid ga nga xam ne moom la aarifoona yi am xam ngeen aarifoona billahi yi ñu am tawxid lañu kon li koy may nit mat na saxoo nee na allahu akbar ci bari màggal yàlla lay meññal ci xol alhamdulillah itam boo ko di sikkar suñu borom dana la may nga sant ko taxaw taxawaayu cant ba jox ko xaqam te dana la jox kattanug yaakaar la hawla wala quwwata illa billah daf lay tax nga wakiilu ci yàlla joyal ko sa mbir loolu lépp lu ci nekk lu màgg a màgg la ci def hasbunallahu wa ni'mal wakiilu dafay tax nga doyloo yàlla wekku ci moom wóolu ko jàppandu ci moom salaatu ala nabi day tax nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel bu tar topp yoonam topp sunna astaghfirullah azim day tax nga sax ci ragal yàlla tey wattoon teeg charte tuub yëpp matal ko moo tax ñu ne ilzam baaban waahidan tuftax laka al abwaab da ngay saxoo benn bunt rek ba mu ubbi ko yàlla ubbi la bunt yi ci des yëpp